قديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو اكتب السفر. bon asalaamaaleykum mbokki Étoile TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ni leen ba tey ñu ngi ni biir Touba tey nag di bisug màggal gi ba tey comme ni leen koy waxee rek nee naa leen lépp lu jëm ci wàllum dal yeeg yëpp ak waañ beeg yëpp nee naa leen seen xarit seen doomu ndey ngeen ci àndal muy Assane Mbengue léegi da ngeen may topp ma daal di waxtaan ak gars yi après ñu dugg ci biir waañ bi daal di xool lu gars yi di indi bu ko defee ñu waajal ndékki li incha allahu rabbi ata gars yi ñu def sama cadre ndongo bu maa ngi lay ziar bu baax di la bëggee asalaamaaleykum ah Baye Fall maa ngi leen di ziar waay bàyyi na nga am jàmm. ñu sant ba alhamdulilah. ndax moom nag yaa ngi ci jàmm. noo gisee màggal gi ak tey ma gis la fi nii maanaam kañ nga ñëw ci màggal gi ak yooyu noonu. waaw ñun nag bañ a egsi léegi war naa def bu tolloo ki ñaari fan. waaw mais boobu ba léegi nag ñu ngi sant baax a baax ndax boo duggee dëkk bi rek nga xam ne dëkk bi dëkk barkeel la te dëkk nga xam dëkk bi tamit ko sant tamit ba koy sant nekkul ci ay caaxaan wala ci leen loo xam te ni luñ koy xool di ko xeebee la moo tax ñuy ñaan képp koo xam ne nga ñëw dëkk bi nga fexe ba sàmmonteeg ak dëkk bi ak yelleefu dëkk bi ba nga xamante ni kenn du la ñay wala kenn du la xool di naan la cim ndaxte Touba li mu mel niñ ko bindee boo xoolee fu mu jógee ba fi mu toll nii nga xam ni kon nekkul ci ay yomb lañ ko la taxawee kon bu taxawee ba ni kon war nañ ko sante baax a baax ku tedd ki te xam ne nag moom mission mat na léegi nag ñun ñi ci des nag xam ñooy nango yi ñoo war a góorgóorlu baax a baax jëm fexe ba sàmmonteeg ak dëkk bi ba nga xam te ne lépp lu yàq dëkk bi duñ ko ci ñun ñi nga xam ñooy nango yi fi ñëw ak ñi nga xam ñoo fi dëkk. yow fan nga jógee ñëw fi. waaw ñun ñu ngi dégg ba Dakar. depuis 2 jours daal yaa ngi fii nii mais dama la gis biir kër Baye Dame maanaam lan nga séq ak moom ak ban maanaam collaboration nga am ak moom. waaw man nag sama benn xarit bu baax muy Abdoulaye Sow moom laa gunge woon mu ñëw am comme certifié ci kër gi man ci laa ñëwee ci dëkk bi waaye xamanteew maak Baye Dame waaye nag dégg naa ko fii léegi nii ba mu ñëw nuyu ma xam ni nit boo yof la ndax nit boo yof te mënut a weesu nga fekk xamoo leen nga ñëw toog di waxtaan ak ñoom loolu nag da ngay xam ni jikkoy taalibe rek nga koy maye ndax taalibe mooy fekk koo xamante ni xamoo dara ci moom nga mën saafonteeg moom dugganteeg moom waxtaan ak moom loolu ab taalibe da nga koy maye waaw ñu ko ciy sant baax a baax di ko ci gërëm baax a baax te di ko sant ci oyofte boobu noonu. baax na di kontaan ci yow bu baax di bég ci yow lool di la wax ni la feet baa ngi nii màggal gaa ngi nii dund ko ak nu mu la neexee ak jullite ak sellite incha allah. incha allah jërëjëf. merci beaucoup. ça va ñu ngi lay ziar. lu mu wax la ñu wax de. li mu wax ngeen waaw moo yor suñu kàddu. la mu wax rek mbégte rek. waaw mbégte rek. mbégte daal ak dund màggal. ak dund màggal gi daal. mbégte ak dund màggal. nee daal la mu wax rek. nee daal yaa ngi koy dund bu baax. bu baax sax. wax na lépp moom. la mu wax rek la ñu wax. kon baax na kon bu ko defee rek ñu daal di jàll ci biir daal di gis gars yi waxtaan ak ñoom bu baax a baax ma ñëw fekk sama yaay toog moom sama xarit la sama yaay ngi nii sama xarit moom yàlla dafa dogal mu bëgg ñu ndeysaan depuis première année bi ñu fi commencé dal ba léegi di ree di waxtaan ak moom yaay boo ñu ngi leen nuyu. di dellu ziar Mbaye yaa ngi ci jàmm. yaay baa yaa ngi am jàmm baax. xam nga ba maa ngi am jàmm baax alhamdulilah. naka yaram bi mi ngi féex bu baax. lépp jàmm macha allah. yaa noo gisee màggal gi ak biir kër Baye Dame. màggal gi kër Baye Dame ñun moom at mu nekk xam nga ñun ñoo fi daje defe naa 12 ans ñu ngi ñëw fii di màggal buñ fi gisoon leneen luñ naqari ba tey demee na neneen mais Dame mooy nit koo xam ni mooy koo xamul ni mu koy def ni mu la defa tax Baye Dame nit ku baax li sama juwaa ji wax rek nit ku oyof comme gis ba jàpp na la comme boppam saafonteeg yow bëgg ñëpp ku ñëw këram bu déwee ne yaa indi sa bopp kenn du la indi xam nga loolu ak cant la kon waaye damaa gis ni depuis bi ñu fi commencé dal ba léegi nii ñun yokkute rek la ñuy gis kër Baye Dame at ma dañuy gën a yokk ci moom dafa yokk ba yëg ko ndax moom nee na lu mu été ji rek màggal gee ko tax a jóg daw ci daayu ci barki dem bi ñu ñëw oto bi dañ koo chargé bagage ba fees ci lépp moo ko waral moo ko joxe pour ñu jënd ko lépp nit ñi lekk pour nit ñi naan kon Dame nañ ko bàyyi ak sëñ bi mu fayal ko boppam ñaanal ko mu dund wér gudd fan bu dundee rek am wér lépp lu mu bëgg dana ko am ci mbooloo mi mu am ren bu déwénee dana am lu ko ëpp ci barki borom Touba. ma gis ni tamit moom bu fi nekkee ak bu fi nekkul yëpp ak sëñ Mbacke tamit rakam bu fi nekkee bu fi nekkul yëpp màggal gi day neex lu waral loolu. waaw nekku fi ñun ñoo fi nekkoon di doxal kon moom mu nekk ak mu ñàkk fee nekk la mu doon def rek lay def moo tax ñu ne kon ren boo ñëw dañuy doxal rek comme ni meloon daaw mu ne ma ne ko gu ren gi lañ bëgg mu gàcceel gu daaw ga ci gu ren gi mooy gàcceel gu daaw gi macha allah. aca baax na sama yaay booy kontaan naa ci yow bu baax a baax di bëgg ci yow kontaan nañ ci yow dëgg la waaw bu ko defee rek gars yi ngeen topp ma comme ni ma leen ko waxee rek
damaa bëgg ñu waxtaan ak gars yi balaa ñoo dugg ci biir waañ bi léegi ñu gis kilifa gu màgg tey suba ma gis ko ci kaw mu toog yor xaside yi di durus léegi ma bëggoon waxtaan ak moom maanaam lu mu séq ak Baye Dame ba tax ñu gis ko tey suba ci kaw. ak saa ñu ngi lay ziar grand. delloo ziar bu baax Fale. Ba yaa ngi am jàmm. ñu sant sëñ Tuubaa bu baax kay. tur bi nan la. Ndongali Matayir la. Matayir. Matayir. waaw ñu bëggoon xam lan nga séq ak Baye Dame ak collaboration beeg yooyu noonu. waaw Baye Dame moom lu ma xam ci moom. maanaam mën naa ne ci Mamour sax la xamee Mamour laa gën a xam. waaye daa dëkk di ma wax maanaam xeetu baax yu kawe yoo xamante ne. daa wax ci Baye Dame. di koy teraanga. ak mbaax boo xamante ne maanaam foo ko natt weesu na ko. Baye Dame kañ moom nañ koy ñaanal bu baax a baax. mu nga gudd fan. ak wér. lépp lu muy sàkku rek ci liggéey sëñ Tuubaa bi. suñu borom defal ko lu kawe ci njortam. balaa ren di déwén daal. yokku tey di ngeen di taw feexe rek. ñu koy ñaanal loolu. waaw ma gis ni tey da ngay teel a yow fajar. nga ñëw toog yor xaside yi di durus. léegi di commencé màggal bi. ba xam yow ma bëggoon xam loolu lan nga ci yëg ak lan nga ci sentir ak lan nga ci jublu. maanaam bésu sëñ Tuubaa moom dafa doon loo xamante ni maanaam dari leneen. waaw ndax sëñ Tuubaa moom moo di ki nga xamante ni maanaam. suñu borom ba mu ko sàkkee ba tey ji. amul keneen ku mu sàkk ku mel ni moom. ba tax na maanaam bësam bi. waxuma la maanaam dañuy war a yeewu teel di juru sax. waaye nelaw sax waruñu. waaw dañoo waroon toog benn place. maanaam dañoo waroon fanaani maanaam guddi gi. ñu yëkkati ko ba ci suba teel gi di liggéey sëñ Tuubaa rek. waaw ndax moom moo di ki nga xamante ne. mën naa ne maanaam ni mu gën a àdduna ci saayir ba ni mu demee amul benn yoon boo xam te ne noppalu na ko kon ñun ñi nga xamante ne maanaam ay ndongo lañ ñi nga xamante ne ndongo sëñ Tuubaa maanaam dañoo war a maanaam mënuñu ko daal waaye dañuy jéem rek jéem gi du leen lu maanaam ñu nam nabi ci yoonam bi naam sax moom doon na loo xamante ne lu jafe la waaye la ñu jéem rek waaw sëñ Tuubaa maanaam gàttal nañu ñaar loxo mën nañ ne daal mbiru sëñ Tuubaa daal mbégte rek lañ ci yéen waaw àjjana rek la tawfeex rek waaw aca sëñ bi di kontaan ci yow bu baax di bég ci yow lool waaw bu ko defee gars yi dañuy bàyyi gars yi xewlu bu ñu xewlu ba pare rek après ñu daal di jubluwaat ci yeneen ak yeneen jéem a duggaat feneen waxtaan ak yéen nee leen lépp loo xam ne maanaam xew na biir Touba rek ñun waaye Touba TV dinañ leen koy indil ci kanam tuuti ñu ngi bëgg a dem ak yéen ci biir dëkk bi buñ fa jugee daal dem Mbàkke seeti Baye Fall yi xool côté boobu noonu maanaam lan la ñuy yëngu ak ci lan la ñuy dox aca gars yi tey Assane ngeen di àndal ci journée bi waaye tamit du ma fàtte Gassama ma nga ca jumaa ja sama cadre yoon Ndongo Mbub di kontaan ci yow bu baax Étoile TV ba tey mi ngi fii nga xam ne mooy Poulailler quartier bi ñu naan Guédé waaw di ngi kër Baye Dame encore di leen wax ni leen nag dañoo ñëw am luñ fi fekk nag loolu lañ leen bëgg a leeral parce que bu ngeen gisee ma sol t-shirt ngeen xam ne am na lu ko waral te t-shirt bi tamit dafa am ku ci nekk koo xam ne ku tedd la macha allah ñu taxaa Basiru bu après buñ duggee ci biir dinañ ko xam waaye gëm naa ni gars yi xewlu nañ ba pare dañoo war a jël dessert yeeg yooyu noonu après loolu noonu yëpp dinañ ko jël ambiance beeg lépp ci biir kër gi ak waxtaan beeg lépp ak lépp loo xam ne maanaam xew na ci biir kër gi rek dinañ leen ko jox incha allahu rabbi sama caméraman Cheikh Thiam da nga may daal di topp ma daal di dox ndànk daal di dugg ci biir waxtaan ak gars yi incha allahu rabbi waaw wàcca gars yi comme ni leen ko waxee léegi sànq ci ngoon nee nañ leen dinañ dugg ci biir xool gars yi nan lañ toogee xool gars yi nan la ñuy def yàlla dogal na ñu dugg ci biir gis nañ añi gis nañ li nga xam ne table bi nga xam moom lañ dressé gars yi toog desee réew waxtaan naan ataaya naan café naan lépp léegi bu ko defee nag dañuy daal di waxtaan ak ñoom tuuti ci li waral maanaam ñu sol seen t-shirt yi ak lu waral hôtesse yi ak t-shirt yi ci biir lan moo ci laxasu loolu lépp dañ cey waxtaan ak ñoom bu ñu jugee foofu dañuy ñëw ci kilifa gi grand bi ñu ngi lay ziar. ñu ngi leen doolee ziar. ba yaa ngi am jàmm bu baax. sant bu baax a baax. waaw grand bi noo tudd ak fan nga dëkk. maa ngi tudd Mamour Gningue. maa ngi dëkk Rufisque. di dellu sant yàlla bu baax. ci màggal 2022 bi. ginnaaw buñ ci duggee ak bisimilahi rahmaani rahim. yal na yàlla sunu borom dogal ñu génn ci ñun ñëpp ak alhamdulilahi rabbil alamin di sant nag képp koo xamante nii rek maanaam teew nga fii ci biir kër gi di ci jiitalit sunu ñaari waajur yi muy Baye Ibrahima Fall ak sunu yaay jeeg ndax wax dëgg yàlla di jig njaag ñoom la di wëlbati ko tamit di santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax di wëlbatiku nag di ñaanal Baye Dame ndax Baye Dame moom man mënatuma koo sant mënatuma koo gërëm xanaa di ko ñaanal yàlla ndax li tax ma di ko ñaanal yàlla mooy maanaam dafa am lu ko yàlla sunu borom defal
loo xamante ni yombul ci doomu aadama muy nit koo xamante ni ñëpp la xajoo Baye Dame ñëpp la xajoo amul ma sàmba amul ma demba képp koo xamante ni rek maanaam doomu aadama nga xamal ne yaa ngi ci biir xolam su la ko waxee ak su la ko waxul loolu nag maanaam dafa nekk loo xamante du nit ki moo koy may boppam sunu borom moo koy jagleel nit ndax lu jafe la ndax ku bëgg ñëpp di nga bëgg nit di nga bëgg dof di nga bëgg saytaane di nga bëgg ku baax di nga bëgg ku bon kon nag boo boolee ñëpp bëgg leen sunu borom moo lay téyel téeñ boobu. waaye dafa am lu xam ni dama koo gis mu xaw ma jaaxal mooy t-shirt bi kilifa gu màgg nekk ci kilifa gu tedd muy sëñ Mountakha Bassirou ginnaaw loolu ñu gis benn photo ci kaw mi ngi nii ñu bëggoon a xam moom mooy kan ak lan la ci kër gi ak maanaam lan moo tax ñu def ko ci t-shirt yi daal. ah d'accord waaw alhamdulilah. jàmm moom li may wax chaque jour rek lépp loo xamante ni maanaam sunu borom def na ko la ca warub jaam te du ci gis merum yàlla mooy sante ko yàlla sunu borom muy baatub alhamdulilahi rabbil alamin waaw cant la goo xamante ni amul àpp ah kii nga xamante ni nag moo nekk ci t-shirt bii wax dëgg fa neex yàlla wax ci moom sax fi mu nekk nii moom daanaka daf may xaw a kii quoi comprendre nga waaye nag du hasard mu nekk ci t-shirt bi ndax su ma waxee mboot mi ko dugal ci t-shirt bi billaahi wallaahi taalaahi ñu bari nañ xam ne maanaam du hasard pour mu dugg ci t-shirt bi. ah kon moom Serigne Cheikh la tudd. waaw moom Serigne Cheikh moomu nag maanaam nekkoon goro Baye Dame Fall mii waaw sunu borom dogalit muy borom këru Ndey Penda mii ndax li nekk mu nekkoon goro Baye Dame mooy moo jabari Baye Dame ñoo bokk ndey ak baay moo jur xale yi ngay gis ni muy Fallou mi ak Mouhamed mi ak Paate mu nekkoon kenn koo xamante ni nag kenn la woon ci sunu biir yàlla nag moo nu gën a bëgg lu baax ñun ni ñu gis nii ndax yàlla amul lu bon moo tax lu gën a baax moom moo ci teg loxoom sunu borom dogal nag mu dëddunu dëddu goo xamante ni nag wax dëgg yàlla gu tiis la gu tiis gu métti gu méttee sax waaye nag yàlla moom tegul jaam lu mu àntanul ndax bëgg na doomu aadama bëgg goo xamante nii du ko teg mukk lu mu àntanul dañuy wax ne nag maanaam lu mu jan lu mu oyof yennee ko dafay baax kon yàlla na yàlla maanaam def ci sunu xol yi ak muñ goo xamante nii dinañ ko mën a muñe ba dunu ñenki mukk ba mu ñuy jéppi man taaliba Cheikh laa man waa kër Seydi Hadji Malick laa waaye dama koy wax Baye Dame chaque jour ma ni ko man sama papa mu ne ma ne ko sëñ Mourtala daf daan bokk ak moom di añ fii ci Touba benn boolu añ jouru màggal mu génn àdduna sëñ Mamour Mbacke mi doomam li fekk sama papa ñëwul moom du añ jouru màggal ba jour bi sama papa wàññeekoo maanaam bi sëñ Habib ñëwee sëñ Mamour moomu ñëw doomu sëñ Moudou Aminta Fall ci Ndar ñëw muy waa Baye Fall Murit ak Tidiane kenn ku ci nekk ni sa morom yaa jullee góor gi. man de maa ngi tudd Babacar Diagne Baye Dame sama goro la sama lépp la damay sof wax ji ci Mamour li Mamour wax rek Mamour ku baax la vraiment man Mamour maa ngi la doog a xam quoi xamoo dama daan gis rek te ngeen waaye nag xam naa ne ku baax nga nag de dana gën a jàpp naa gën a fonk waaw Baye Dame nag dama ko sant ko gërëm parce que Baye Dame koo xool xam ne immigration la def day immigré dem Espagne man mi wax commandant brigade police dama retraité te dem naa Europe dem naa xam naa li été xam naa li hiver Baye Dame bu demee Sëñ Tuubaa lay liggéeyal lu mu liggéey indi na ko fii chaque année lu mu am da ko indi ci fii kon nag Sëñ Tuubaa lay liggéeyal dañ koy bàyyi Sëñ Tuubaa mi xam ne kaa leen sant la ma yàlla wax dafa ne kaa leen sant la ma yàlla moom dafa ne kaa leen sant la ma yàlla Baye Dame dañu lay bàyyi Sëñ Tuubaa li nga mën ren yàlla nga mën dew lu ko ëpp kontaan nañ ci yow ñu nga ñaanal gudd fan ak wér ak suur ak naataange di ñaanal jigéen ñi tamit di ñaanal sa yaay kenn lu coow lu moom la sa yaay coow lu moom la de sa yaay moo liggéey moo tax ma ne murit du am jabar soxna lay am soxna moo jar ut yàlla na yàlla may soxna ci barke Seydina Muhammad sallam kontaan naa ci jigéen ñi kontaan naa ñëpp jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf Sëñ Tuubaa waaw nañ def ñaan nag dina Faatiha falaxe naa si ay tukka salaatu Faatiha saa yi góorgóorlu leen waaye sama bàyyi ne ku mu lu baax defal ku mu lu woon bàyyil taal leen loxo yi ñuy def ñaan bismillah auzu billahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñoo leen di nuyu di leen siyaara di leen balaxte di ko sàkk si yéen di ñaan suñu borom subhanahu wa taala bi aju jégalukaan bi mu boole ñu jégal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
waaw li nga wax ni lu am la wax ci mbooloo moom daanaka ne taxul moom ma ne ko wante olof dañuy faral di wax ni lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole te Baye Dame dafa nekk nit boo xamante ni ci man mun naa ni olof dañu am li ñu faral di wax xarit dina gën doom lay man ak moom nag du tey yàgg na lool at yu bëri dox na fi mun naa nit bu ànd ak moom Omar fan sax way na ko nit ki bu ànd ak moom ñaar fukki at ak juróom kon loolu doon wax xarit mun naa ne famille sama famille la sama famille la màggal gu ñëw yàlla na gën a neex màggal gu ñëw yàlla na gën a neex may aussi may dénk sama bopp di dénkaat képp ku may dégg nan sax ci jaamu yàlla parce que suñu borom nee na xalaxal mawta wal xayaata li yablukum ayyukum ahsanu amalan képp ku dund da ngay dee te dee la njëkk a bind dund kon lépp lu waay di nekk na nga ko boole jaamu suñu borom subhanahu wa taala ndax tey kii ñu indi fii de Serigne Touba tey dajale fi ñëpp ci loolu la nekk ba wujji boromam ci loolu la saxloo képp ku ko gëmit ba wujji suñu borom subhanahu wa taala amaana ku jaarloo fi mu la jaar boo dajee moom ëllëg doo rus waaye boo ko teggee ëllëg loo gis jàppane yaa fa teg sa waaye moom tegu la fa moom Xaadimu Rasuul ñu koy sant moomante bu baax a baax di sant kilifa diina yëpp yi nekk si àdduna bi képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu anna muhammad rasulullah ñoo ngi tàll suñu loxo di la ñaana yàlla jàmm fa nga nekk yàlla na ko yàlla defal barke Seydina Muhammad kontaan nañ aussi ci Baye Dame bu baax Baye Dame moom man ak moom ak Mamour mi soow ak kii ak suukar boole yëngal naan wala nga boole tuur boole tuur ñaan dem fa asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal Baye Dame mi toog lu mu man ren bu déwénee yàlla na man lu ko ëpp ma ne li may ñaanal sëñ bi rek laa koy ñaanal mu yàgg fi rek te wér te damay ñaan yal na ko yàlla def milliardaire ndax Baye Dame moo ma ko mas a wax de ne su ma demee Espagne xam nga lan laa njëkk a liggéey xaalisu màggal te nit ñaa ngi dem Espagne di lijjanti yeneen ak yeneen waaye nga ni yow sëñ Touba la ñor ba boo demee Espagne li ngay njëkk a def mooy liggéeyal màggal gi Baye Dame nag ni meloon daaw noonu la man mel ren nawloo nañu respecté nañu teg nañu suñu place ñëpp la bëgg Baye Dame ñi fi ñëw démb ak ñi fi ñëw tey ñoom ñëpp la yemale xam nga nit sax di nga ni sama nitu démb waaye ku ñëw tey ak ki ñëwoon démb ñoom ñëpp la yemale di gërëm nag Mamour ñing male ndax Mamour su ko Baye Dame wóoloo ba jox ko ay teraanga maa ngi moom ñoo ànd mu yor enveloppe kake ñu dem ba ca marché ba waaye Mamour avant tout dafa njëkk ubbi groupe ci màggal gi groupe boo xam ne moom moo Yacine moo ko ubbi Mamour ne si ma ne si ak Baye Dame ak sama bàjjen nag ñenn ñoo xam ne ci la ñuy waxtaanee màggal gi mais lépp lu ñu waxtaane su Mamour ñëwee danaan waaw indiwul benn complication ba ci bi ñu àndee dem di ndugg ji marché réunion sax bala ñoo dem marché dañoo réunion bi ñu réunion lépp lu ñu war a jënd ñu def yëpp def liste ma jël liste bi delloowaat ko mu jëlaat liste bi jox ma ne ma boo xëyee dama laajte prix yi boolewu maa kenn pour ma laajte prix yi mu wóolu ma Mamour ma dem laajte prix yi ñëw mu ne ma kañ la ñuy ndugg ji ma ne ko bis sàngam ba mu jotee ñu ànd dem ndugg ji bañ demee ba ca marché ba sax liñ bindoon dañoo yokkaat ndax li may bindoon yëpp daf ne dafa xaw a ndaw ñu yokkaat lépp Mamour dawu ci dara te bu ko neexoon ñu jiital la ngay fakk salaate waaye kenn ku ne dalaa jël jox la li nga moom kon nag ñu ngi koy ñaanal moom tamit bu baax a baax di ñaanal Ibra Fall ñun ñu booleel moom vraiment kenn dawul dara te ndax jëmm ji ñu koy ñaanal nag lu man ren bu déwénee yàlla na man lu ko ëpp Baye Dame baax na yëg na nit respecté na doomu aadama ndax Touba gi am na ay boutique mais su jëlee Mamour jiital ko dafa am cër bu mu koy jox li ñuy nduggijee Tëngéej bu ko neexoon ñu nduggee ko fii mais jox Mamour ay responsabilité la Mamour tamit boole koog ñun boole koog soxna yi toog ñii ñëpp hôtesse yi ñëpp a jàpp ci bis bi daal participer ren ci màggal gi ba jot nañoo jënd ay jën barkeeloo ko dañuy ñaan tamit bu déwénee duñ jënd ay jën dañuy def ay nag comme Baye Dame ñu ngi koy ñaan yàlla nag yàlla nañ ko yàlla defal ci barke Cheikhul Khadim jërëjëf ziar naa ñëpp nag bàyyuma kenn jigéen ñi toog ñëpp jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm vraiment bëgg moon sax wax parce que li ma war a wax lépp Mamour wax na ko quoi waaw mais maa ngi sant ñëpp parce que lii yombul waaw am ni ñoo xam te ni dañuy romb seen kër yi mbokk romb seen kër yi rak ñëw dal ak yow am sa kër ay fan loolu yombul quoi mais sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp ñaan yàlla suñu borom bi yàlla may ñu yàgg ko fekkee te ànd ak wér ak xéewal di nuyu sama grand yëpp nag waaw nuyu sama grand yëpp ñu mag Mamour yi maa ngi sant bu baax di leen gërëm ndax ñoom tamit comme ni ko grand wax sànq am na fi ay mbokk mën nañ faa dal waaye dañoo romb ñëpp ñëw dal ak man kon sant naa leen bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla suñu borom bi
yàggal leen fii yokk wér gi yokk xéwal yi yokk wërsëg yi ba luñ mën daan def déwén na ñu mën lu ko ëpp vraiment mun ma wax quoi mais sant naa ñëpp quoi waaw man maa sant ñëpp waaw sant naa ñëpp bàyyi ma kenn daal sant tam njaboot gi yëpp famille bi waa kër gi ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. dafay mel ni ñaan gi jëlee nañ ci menn mag mu wax ñu ni koroog bi Xadim Rasul lajee ak Seydi Hadji Malick ci Njaarnde dañu jiñoonte ñoom ñaar ñaan gi Seydi Hadji Malick ni ko ñaanal Cheikh Ahmad Bamba ni ko ñaanal ñu jiñante ko Cheikh Ahmad Bamba ni ko dama fi wax ñaan goo xamante ni soo ko ñaanal ci jataay di ngeen gisewaat yéen ñaar waaye yow Seydi Hadji Malick yaa koy ñaan ci sa kàllaama ñu ni kon nañu def ñaan googu ndax dañoo bëgg daje bii bu neexee yàlla déwén ñun ñi fi daje ñëpp ñu dajewaat fi ñaan googu moo doon Cheikh Ahmad Bamba dafa wax ni nag kenn ku nekk jiital yéene nga wax astaghfirullah ñetti yoon jàng fatihatul kitab jàng fallaxi jàng naasi jàng alam nasra julli ci yonente bi bu ko defee képp ku mën loolu nga wax amin koroog ñaari wëy wàll yu yàlla yooyu seede nañu jotaay boo ko wax su àndeek dogalu yàlla di ngeen gisewaat ci jàmm kon sëñ Cuun ñu jox la loolu rek nga gën koo biral loo ci dolli ko ci ñu ñaan loolu ba déwén incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اصبر بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم يقول أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ألم نصر لك صدرك ودنا عنك يسرك الذي أنقذ سهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحوطه حفظهما وهو العلي العظيم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وعيدا منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره والمقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى على علي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. قديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو أكتب السفر